مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. الحمد لله رب العالمين الذي لا ند ولا نصير له سبحانه وتعالى لا نحصي ثناء عليه، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إياكم ونفسي بعدونا وعدو الإسلام، ألا وهي النفس والشيطان والهوى والدنيا، لكل واحد منهم سجن وسلاح. فالنفس سجنها الجوع، والشيطان سجنه ذكر الله تبارك وتعالى، والهوى سجنه التفكر في الله، والدنيا سجنها سهد إلى طاعة الله تبارك وتعالى. لقد ورد في القرآن الكريم عن النفس: إن النفس لأمارة بالسوء، وفي الثاني ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، وفي الثالث ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل، وفي الرابع وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، وفي الثالث فليتسابق المتسابقون. كان السلف الصالح يجاهد على أنفسهم بذلك، وفقنا الله وإياكم من المتسابقين الأولين، آمين. الحمد لله حمدا كثيرا على كل حال من الأحوال. إخوتي الأكارم، اعلموا أن الجهاد بالأنفس شيء مهم جدا للمؤمن في دينه ودنياه، ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون بلسانه ويده، وهذا هو المؤمن حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورث كريم. أو كما قال: لقد أوصانا شيخ الخديم رضي الله تعالى عنه فقال: من فعل ما شاء لقي ما شاء. عباد الله، سارعوا فورا إلى الخيرات سواء بالقول والعمل، جزيتم خيرا وكفيتم شرا في دنيا والآخرة، لقوله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. جعلنا الله وإياكم مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، آمين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan yàlla mu boole nu jégal ñu ñëpp. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, suñu xutba tey ñëw na di waxtaan ak ñun ñeenti tomb. muy noon yi nga xam ne fu jullit bi toll rek ñu wër ko yor seen ngànnaay bëgg koo faagaagal, waaye jullit bi it yàlla sàkkal ko moom it ngànnaay loo xam ne moom it bu góorgóorlu mën naa fexe ba faagaagal ci noonu yooyu. noonu yooyu ba ci njëkk mooy bakkan, ba ca topp mooy saytaane, ba ca topp mooy bànneex, ba ca topp mooy duniyaa. ñeenti noonu yooyu fu jullit bi toll rek dañuy taxaw temm ci bëgg koo faagaagal, waaye kenn ku ne ci it suñu borom sàkkal na ko ngànnaay loo xam ne lu wóor loo xam ne bu ko jullit bi yoree moom it mën na leen a faagaagal fu mu leen fekk. ba ci jiitu mooy bakkan moom bokk na ci li gaaw ci moom mooy maanaam foo toll rek ngay moytu rekkaay boobu ak naan boobu. waxuñu nga dëkke koor, waxuñu nga bañ a lekk, waaye xaabaabal ci lekk képp koy def na la wóor ne sa bakkan yor na ngànnaayam te dana la gañ. ba ca topp mooy seytaane yi képp koo xam ne bëgg nga mucc ci moom foo toll na ngay bari tudd yàlla. nit ki ci guddi yi ak bëccëg yi ci bépp barab bu mu ne rek fu mu toll rek ne fexe di tudd yàlla, ndax rot na ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ab jullit bu faatoo fekk aw làmmiñam tooy xépp ci tudd yàlla, faatu rek moo dox digganteem ak aljanna. moo tax temps bi ñuy pertal lépp maanaam ci guddi ak bëccëg yi yu ci bari rek nañuy feexee ba defaroo tudd yàlla nag dafa bari ay façon yu baree bari la mëni su ko lim. jàng alxuraan ca la bokk, salaatu ala nabi ca la bokk, listixfaar ca la bokk, tahlil bari looy wax laa ilaha illallah ca la bokk, ñaani mag ñu baax yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi ngir bari loo koy jàng lu mel ni xës léegi yooyu yëpp ci day tàbb ci cadre tudd yàlla. yooyu ñu fexe di ko saxal fu ñu toll, ndax yooyu itam day tax saytaane sori ñu. ba ca topp mooy bànneex, boobu nag moom moo ci gën a bari lu mu yàq, ndax ab jullit doomu aadama bari na sàggante yu muy def yëpp maanaam ci bànneex rek la koy sukkandiku. ndax boo seetee suñu borom tabaaraka wa taala yim tere yëpp xaraamal ko, loo ci gis nit jëfandikoo ko rek maanaam la jëpp bànneexam la topp. bànneex moom itam am na ngànnaay loo xam ne su fekkee ni jullit bi saxoo naa moom suñu borom mën na ko musal ci yu bari.
jullit bi fu ñu toll muy xool digganteem ak yàlla ndax moom lii muy def nangu nañ ko, ndax moom jéggal nañ ko, ndax moom bu ëllëgee bu dajeeg boromam dana ko gërëm, dana ko tàbbal aljanna wala ca safaan ba la koy tàbbal. ñu ne jullit bi su fekkee ne xalaatam li ci ëpp ci foofu la koy joyal, suñu borom mën na ko musal ci bànneex ba du ko gañ. ndax ñi nga xam ne bànneex gañe ne leen ñoom ñëpp kat na nga xam ne amul ci kenn koo xam ne bàyyi nga xel loolu. bàyyiwoo xel ndax li ngay jëf nangu nañ ko wala déet, bàyyiwoo xel ndax bakkaar yi nga amoon baal nañ la ko wala déet, bàyyiwoo xel ëllëg yi ndax boo dajeeg sa borom dana la yërëm wala du la yërëm. sëñ Bay Jaxate rahmatullahi alayhi wa radiyaanu ci ay dénkaane mu ne yow miy nelaw te xamoo bis pénc soo fa demee da ngay yeyam dañu lay yey moo da ngay nelawe. wax na dëgg, képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel loolu maanaam say jëf yëpp ak say wax da nga koy segg, lenn lu ci jubut nga jéem a fexe mu jub, lu ci dëng it nga jubbante ko. loolu ku ciy faral di bari say xalaat sa digganteeg sa borom bànneex bi la gañe moom. ka ci topp mooy adduna itam moom bokk na ci ngànnaay yi nga xam ne moom lañ ko mën a tëjee ba nga xam ne duñu mën a gañe maanaam ñu dëddu ko. boo déggee nag dëddu gi waxuma li nga xam ne moom war nañu ci adduna ñi ñu bàyyi ko, waaye nag dañuy fexee bañ di ko yanu fuñ toll di sakki am na ci benn waykat ci sonraaw mu ne xat kaana taarika dunya la baqa laha fasaara xaasida uxra la fanaa la. mu ne gaa yu baax yi ngeen déggoon ñëpp te fekkewuñ leen seeni jamono te suñu borom gërëm leen tàgg leen, na nga xam ne bi ñu nekkee fii nekkewuñ fi woon dara lu may dañoo woyofaloon seen këru adduna diisal seen këru alaxira. maanaam bi ñu nekkee adduna daal mbooleem tere yi daawoo leen ci gis, waaye foo leen xoole rek ci ndigal yi nga leen di seen. nee na itam képp koo xam ne bañ nga adduna gañee la, nee na na ngay jëfandikoo ngànnaay loolu. bu ñu demee ci alxuraan nag ñeenti yooyu ma leen wax yëpp kenn benn bu ne ci alxuraan adduna ci na muy def ak doomu aadama. bu ñu demee ci bakkan bu ñu demee ci alxuraan mu ne inna nafsa la amaaratun bi suu, ñu ne bakkan foo ko fekk moom boroom ca la ko neex rek la koy digal, waaye moom du la digal yow ci li neex yàlla. bu ñu demee ci saytaane suñu boroom wax ci alxuraan ne wala zikrullaahi akbaru wala ya'lamu maa tasna'uun, lépp lu ngeen di def na ngeen xam ne tudd yàlla moo gën a mag. bokk jullit yi tudd yàlla nañu góorgóorlu ba tàmbal ko suñu làmmiñ, ndax buñ ko tàmbalee lu yiw bari la ñuy jural te tudd yàlla jafewul. képp koo xam ne sa bakkan mënu la saytaane mënu la say guddeeg say bëccëg na nga fexe saa yoo amee temps nga bari loo tudd yàlla. te tudd yàlla sax moom même boo dee liggéey mën nga tudd yàlla bu baax, ndax dañoo nettali ci gaa yu baax yi koo xam ne dafa bari woon lu muy wax maanaam astaghfirullah, dafa bari woon lu muy wax astaghfirullah lool ba mujj rek waxuma la lu mu bëgg waaye xelam na rek yàlla defal ko. te dafa saxoon ci istighfar ba jënn jëmmi noonu nag benn jëmmi jamono nag mu ne man daal xam naa ne sama dund gi li ma ci taamu woon ci lu baax lépp yàlla defal na ma ko, waaye lenn rek laa xam ne su ma ko defaloon daal su ko neexee sax booy boo mu jëlee ma fi tàbbal ma aljanna. mooy imaam Ahmad daal xam naa ne su fekkoon ne fexe naa ba teg ko bët mooy Ahmad ibnu Hanbal maanaam ci kenn la ci borom ñeenti ngir yi nga xam ne moom rek la bëggoon a gis ndax xel même baax bu mu baax rek, ndax nee na ak dundam moom lu ne ci rek ci lu baax suñu borom dimbali na ko ba mu def. benn bis nag wax nañ ne mu fajaroo di xëy di dem di liggéeyi ndax dafa doon jëfandikoo di lakk mburu mu dox ci mbedd mi fekk ku tëdd mel ni luy nelaw mu ne ko pëkk mu jóg mu ne ko waaw looy def fii mu ne ko man kat doxandeemu suñu borom rek laa bi ma jullee jàkk bi ma jullee gee ci jàkka ji ba noppi dama fee bëggoon a fanaan waaye jàkka ji xamal ma ne ma mënoo fee fanaan moo tax ma ñëw tëdd ci mbedd mi. mu ne ko waaye bët setagul nañ dem fa may liggéey boo fa toogee ba bët set maanaam nga soog a dem mu ànd ak moom ndeke moom kooku mu fekk ci mbedd mi imaam Ahmad ibnu Hanbal mi mu bëggoon a gis la. ba mu demee yóbbu ko maanaam daal di koy lalal mu tëdd di dallu moom mu tàmbali di liggéey, waaye ci diiru liggéey gi rek mi ngi wax astaghfirullah al-azim di ko baamu rek ba ci yàgg imaam Ahmad woo ko mu ñëw mu ne ko waaw yow de man damaa gis ngay bari lu ñuy wax istighfar loolu, waaw lii di xéewal bu toll nii nu na ko yàlla mën a jiyee ba nga saxal ko ci salaam mu ne ko moo ne man de sama dund gi daanaka li ma ci bëgg lépp yàlla defal na ma ko, lenn képp de laa gis loo xam ne maa ngi ko bëgg te defalaguma ko. mu ne ko lan mu ne ko ki ñuy wax imaamu Ahmad ibn Hanbal daal moom rek laa bëgg a teg ñaari nee mu ne ko man ñii ngay waxal nga fore woon ci mbedd man mu daal di wadd song ko. keroog waa yooyu ca fan yooyu wax nañ la wuy ji boroomam te lépp mi ngi ko am ci safar. moo tax tudd yàlla bu ñu demee ci alxuraan ci barab yu bari mu ne tudd yàlla bu ngeen ko dee def rawatina listixfaar suñu borom mën naa dotti ay taw ci asamaan, mën naa dotti ak njaboot ñeel leen, mën naa dotti wërsëg ñeel leen. asamaan ak suuf ku ne ci ab jaam la, ñun ñi ñu nekk ab jaam te suñu borom moo leen di digal di leen tere. xéewal yi ne ci suuf su suñu borom santee ko ne ko génne ko mu génne ko, asamaan xéewal yi ni ci kaw bu ko yàlla ne génne ko mu génne ko, te loolu lépp moo wax ci alxuraan ne bu ngeen bari la listixfaar ñoom ñaar yëpp kenn ku ne dinaa la digal xéewal yi nga yore nga génne ko. kon ab jullit fu mu toll nay baral di tudd yàlla rawatina listixfaar, ndax ab jaam su bari lee lu muy wax listixfaar
maanaam li muy tekki mooy jàppe na boppam ab jaam boo xam war dafa war a jaam waaye nag yàlla yi jox na ko gëddal ndax nit ki saa yoo maanaam nit sax su fekkee ne bët bu set nga rot ci kanamam tuubal ko même boo ko tooñoon lu tooñ nga bari mu jéggal waxuma yàlla li nga xam ne noonu la bari yërmande kon nañu saxal di tudd yàlla tey bari li safaar bu ñu demee ci alquran ci bànneex mu ne wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kasira wa dallu an sawaa'is sabiil mu ngeen na ngeen moytu topp bànneex ndax bànneex ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon te yàqalu ñëpp topp bànneex képp moo leen yàqaloon ba tax ñu jiw yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jub te mooy yoon siraatal mustaqim kon buñu demee ci alquran it adduna tudd na ko ci barab yu bari waaye buñ ci cité rek mooy wamal xayaatu dunya illa mataa'ul xuruur dund gii nga xam ne mooy adduna dunya li muy firi ci luxal arabiyya mooy lu gàtt mooy dund gu adduna mooy alxayaatu dunya mooy dund bu gàtt boo demee ci alquran ba mu daj fu mu tudd daaru alaxira ko tax di wax waaye adduna moom dund bu gàtt la ko tudde yàlla nag ginnaaw moom moo ko tuddee dund bu gàtt ñun ñii nga xam ne ñun la fi indi digal ñu koy jaamu mu tere nu ay tereem war nañ ko jàppe noonu moo ko jàpp nee na nag moom it kër la boo xam ne dund bu gàtt la na ngeen moytu mu war leen kon xam ngeen ne kon ñeenti barab yi ma leen waxoon yépp bu ne ci alxuraan tudd na ko jàngal nu ca lañ ca war a def lañ ca war a bàyyi mu tere nu te nee na gaa yu baax yi nga gisoon nit ci loolu lañu doon rawante kon nee na yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen na ngeen rawante ci loolu nee na nag loolu buñ ci rawantee ñun ñëpp ba li ñu suñu borom digal ci loolu ñu def ko li mu tere ñu bàyyi ko ci la ñuy soog a mën a dund nag dëgg hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muslimu man salima al muslimuna bi lisaanihi wa yadihi ab jullit balaa mën a doon ab jullit dëgg-dëgg aw làmmiñam ak loxoom da ciy musal jullit ñi nan la ciy musale jullit ñi mooy du leen tooñ ci làmmiñam du leen tooñ ci loxoom te nit ki soo demee ba dootoo tooñ jullit yi sa làmmiñ dootoo leen tooñ sa loxo na la wóor ne bu boobaay sa borom dootoo ko tooñ nee na nag ñeenti noonu yi koo gis ñu gañe la da ngay dëkk ci di tooñ jullit yi sa loxo di dëkk ci di leen tooñ ci seen làmmiñ di dëkk di tooñ sa borom ndax jullit yi moom saa yoo leen dee tooñ rek mel na ni yaa ngi tooñ yàlla soo maandoo ci ñoom ba tooñatoo leen mel na ni tooñoo suñu borom Sayxul Xadiim yaakaari jaam yi moom it andi na dénkaane bu gàtt te am solo nga xam ne daanaka mën naa ne tënk na li ñu wax lépp te ay taalibeem la ko dénk ak mbooleem koo xam ne dangaa dox jëm ci yàlla mu ne man faxala maasaa laqiya maasaa loolu la wax képp koo xam ne yaa ngi dund ci adduna jógee boo fi ngay def lu neex sa bakkan nga def ko lu naqari sa bakkan nga bàyyi bu ëllëgee na la wóor ne lu naqari rek ngay dajal nee na nañuy jiyoog bakkan yi maanaam li ñu bakkan yi di digal nañuy jiyoog ñoom ndax bakkan yi ñoom li ñuy digal lu naqari yàlla rek mën naa li cëpp moom la waaye nag buñ jiyoog ñoom dañuy dem ci li neex yàlla buñ demee ci imaam Busayri ci mbindam yi mu bind mu ne wa nafsu ka tifli in taftimhu yan fatimi mu ne bakkan moom xale perantal ñoo yem nee na nit bu juddoo feeg feraloo ko bët set day gën a bëgg nàmp rek waaye nee na saa yoo ko feralee rek mu daal di fer nee na bakkan noonu la mel imaam Busayri radiyallahu anhu moo wax loolu kon bokk jullit yi nañu càmbaraat suñu dund bu baax ci saayir seeg baatin bi lenn lu ne rek ñu wut ab nattukaay teg ko suñu wet ci ñeenti noonu yi bu ko defee suñu borom ci ndimbalam mën na noonu dimbale bañ màng ba am liimaan am lislaam am lisaan te yàlla na ko yàlla defal te defal ko jullit yëpp kon ci gàttal daal lii moo doon suñu xutba tey ñu ñaan yàlla mu def ñu dégg ak tof def ko ci yéen wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin bismillah